asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ci ndigalul cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te wér ci kilifteefu sëriñ Alhaaji Mbacké xalifa sëriñ Mor Doj sëriñ Amsatu Mbacké moom sëriñ Sohaybu sëriñ Elhaaji Jiite Kanji xalifa sëriñ Abibu Kanji sëriñ Cheikh Kanji xalifa sëriñ Bara Kanji sëriñ Xaadim Kanji moo am mbégte di leen yëgal ak a woo ci cant gu mag gi nga xam ne moom la fas yéene amal di cant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu jàpp ko samedi dëppoog le 11 janvier 2025 ci Touba Ndamaatu sëriñ Xaadim Kanji di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn di ci woo mboolem askanu Mbàkke ak Mbusoobe di ci woo mboolem njabootuk cheikh yi di ci woo waa kër El Hadji Bada Thiam yépp ak mboolem njabootuk El Hadji Mbay Sëy di ko yëgal mboolem njabootuk El Hadji Moustapha Sëy di ci woo waa kër Serigne Cheikh Aliou Touré yépp ci kilifteefu Serigne Abdourahmane Touré mi xalifaam di ci woo Serigne Cheikh Touré xalifa Serigne Mbàkke Touré di ci woo daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa ju mag ji ci njiital Serigne Afiye Bousso imam di ci woo mboolem waa ahlu xasida bàyyiwul kenn di ci woo waa Dakar Kajoor ak mboolem ko askanoo ci Mbakol waa Xombol ak waa Cille bàyyiwul kenn di ci woo mboolem waa Touba ak li ko wër programme bi nii la ñu ko tëralee bu ñu xëyee 9h ba 13h30 daañu amal njàngum alxuraanul karim ginnaaw bu ñu jullee tisbaar daañu door njàngum rajas mi ba 17h ñu ci ànd ak Serigne Bolle Mbaye Serigne Abdoulahad Koundoul ak Serigne Ibrahima Gueye ginnaaw bi daañu wéyal njàng mi ci kuréelu xaside yi ñu ci ànd ak kuréelu Mafatihul Bichri bu Touba kuréel Matlabu Chifaay bu Xombol kuréel Jaalibatul Maraxib bu Touba Ndamaatu kuréel Matlabul Fawzeyni Touba ak kuréel Maam Cheikh Ibrahima Fall Zikrullah daañu fa amal waxtaan wu am solo di conférence boo xam ne Serigne Abo Jaxate ak Serigne Bassirou Gueye ñoo koy amal kon mbokk yi bis baa ngoog di cant gu mag gi nga xam ne Serigne Khadim Kanji moom lay amal di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu jàpp ko samedi dëppoog le 11 janvier 2025 ci Touba Ndamaatu mu ci woo góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn di ñaan képp ku ci teew yàlla faj say aajo ci barkeb Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu وقلت لي تقديم والأمان